so mota bu ciowlu bare nit ñi ñele di wax mu am ño xamne takane sen defin sen sen live nan waw rahima di bu ko defé dafa def luko war bu ko def dafa am def ci ko war nita ngay xam liko war te duko def way way nañu waxante digi te yalla def yeen do len mëna nek ci ciowno man ma tok I don't know. You're a man, Lord Mayor, eh? Respect money, eh? Why you're not hiding in America, my favorite. Why am I okay, man? Ah, you're okay. You're still a bit better. You're going to go to the other.